ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. te man la ko jox maa ngi jox Ousmane ne ma sëñ bi ne ma jërëjëf na ma teel saa yu ko soxlaa naa ko laaj te lay mën nga tànn te man gëm naa ne am na ci soxla ndax man fekkee naa ay facture courant ñoo amul lu mu fay. Tabaski gi weesu am na ñoo xam ni ñett nit kenn daal di jox ma 5 millions ne ma dama ko bëgg a jàppale Ousmane ci Tabaski xamuma Ousmane mosu ko gis man mii bu ko teg sama xëy Ousmane may 10 000 francs keneen ñëw joxaat na 5 millions ci 10 millions keneen ñëw joxaat na 10 millions muy 20 millions keneen ñëw jox ma fukki xar ak ñaar yoo xam ne benn bu ci ne jar na 700 jox ko Ousmane keroog bi ma ko waxee dafa woo ay nit ni leen def leen liste ñi nga xam ni seeni doom ñu ngi ci kaso bi wala seeni doom faat ñu waa ko ñëw loolu yëpp xam ne ñu leen xaalis bi leen séddale ko famille yooyu bu ci benn dërëm ñëw ci man kon kooku seen alal ña ko yëkkati woon ngeen jox ko yaakaar naa ko Ousmane def sax tuyaaba ni mooy bu ko jëloon jëfandikoo ko moo ko njabootam te mën na ko jël bu baax jëfandikoo ko moo ko njabootam da ko wàññi la ndax ñaanu leen ko sàkk ci